Salam alaikum suñu mbokk téléspectateurs de Presse Afrique TV HD, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay, di japp ni que vous avez passé un très très bon week-end. Comme niñ ko doon waxee rek, japp nañ ni que gàmm ngeen si jàmm ak salaam, te aussi ñibbi si ngeewaat ngeen si jàmm. Ñu delluwaat encore, daal di tàmbaliwaat ak beneen numéro ak seen beneen numéro 4.0, comme niñ koy tàmbali defee rek. Comme week-end bi xaw na jax, xaw na yëngu, sama nawle bi du ma bàyyi en reste. Astur, nuyu naa la. Maa ngi lay fay bu baax a baax Diaga, ñu nuyu mbokk internet Presse Afrique TV HD yépp. Am naa yaakaar ñi nag comme ni ko Diaga waxee, donc fi kenn prolongé lañ amoon, waaye nag mu nekkoon lu neex ne ndax ñi ngi doon fete li nga xamante ne nag moo di judd gën gi mindeef ki tedd ki, ki nga xamante ne rek suñu borom bu xoolee ci moom daal di dawal yërmande muy yonent bu tedd bi salaalaahu alayhi wa salaam. Yàlla nañu yàlla taas ci barkeem, yàlla nañu yàlla di xool ci moom di dawal yërmande ci ñun doomu aadama yi nga xamante ne à chaque fois rek ñu ngi def erreur boo xamante ne ñu ngi tooñ suñu borom, waaye nag yàlla na koy ruusee sang bu tedd bi. Aussi di ñaanal bu baax a baax kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk yi, toogal fa ki nga xamante ne nag mooy ku selleegi, ndax boo demee Medina Baye wax dëgg yàlla gàmm nañ mu neex lool. Waaye fële ca Tivaouane ak fële ca Sandecourse tamit ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Sy, mi nga xamante ne mooy góor gi ci ruq bi waxee ren balaa chaque année am ku teggi natt, moom it ren natt na. Voilà, donc nag ci noonu tamit kër Aziz Ndiaye neexoon na trop, moom it mi ngi def liggéey bu am solo biir Tivaouane, parce que kenn ku ci nekk sa Serigne ngay tiitaroo. Donc Aziz Ndiaye da nga koy xoolee ki nga xamante ne moo di kii jëwriñu Serigne Touba Makiou Fay waaw, moom mooy Makiou Fay biir Tivaouane. Donc nag lépp lu ngeen fa ñaak rek yàlla na ko suñu borom remplacé Diaga, yàlla na yàlla tàppee xol yi, lépp luñ fa ñaan yàlla na ko suñu borom nangu. Ñi nga xam ne gàmm ji woon nañ yàlla nañ fa jëlee ñu fi amee, nga xam ni nga xam ne dañoo am xol boo xam ne dafay gaaw a tàng. Yàlla na fa yàlla jaare raxas seen xol yi, su fekkee dem nañ ca bërëb yu sell ya ñaan, yàlla jaare fa raxas seen xol yi, yàlla rus ñu ngir yàlla wa rasul yi daal di sangaat Sénégal ba mu set, def ci beneen Sénégal bu am diine, Sénégal bu am yërmande, Sénégal bu am respect. Donc nag Diaga mu nekk gàmm gu neexoon lool, yàlla nga ko yàgg a féete ay at yu bëree bëri. Amin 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 Astu, sans plus tarder dañuy jàll ci li nga xam ne mooy actualité. Lan moo gën a fës Astu? Voilà, donc nag Diaga tey moom actualité yi dafa bari lool, comme ni ma la ko waxee weekend prolongé la woon. Gàmm gi am na, mais aussi gàmm gi ci biir gàmm gi am na lu fa xew. Mais tey aussi dafa am loo xamante ne dafa xew, parce que kenn naataable wul ne man mii di wax ak yow boo xoolee sama tànk yi xam ne dama xuus. Perméable laa sol. Bâche yi yére taw yi nu mu tudd. Bâche laa sol, damaa tawte. Fi mu toll nii sama yére yi dafa tooy. Maa ngi lox. Waaw, waaye ñu forcé ma rek pour ma def émission rien que pour mener la traiter le cas kii di xewoon ci réew mi. Nga comprendre, donc fële ca Touba nag ndox mi da leen ëpp doole. Ba tax na yenn ci ay kër dafa daanu ba daal di am kenn ku ci ñàkk ba kanam xéewal la, ndax ndoxu suñu borom la, kenn mënu koo téye, kenn mënta xeex ak moom tamit. Donc ñu ñaan yàlla yam fa aussi lu mel noonu daal di fay gëj, ñu jéem a taxawaat ci assainissement bi. Donc nag tonto Basile, boo ñu mënee may vidéo boobu lee ca biir parce que lii boo xoolee kenn mënu koo ngàcc ba mu jeex, ndox mu ñëw di dem rek la. Mais aussi Diaga boo xoolee mur yi li tax mu gaaw a daanu à ce point mooy dafa dem ba mànni ndox. Looloy waral parfois yenn mur yi bu taw bi ñëwee ëpp ko doole rek dafay daal di daanu, parce que mooy tabax yi njëkk ya te kenn renouvelé wu ko. Mooy mur yi nga xamante ne heure bu nawet ñëwee fekk ko fa, bu demee ba mànni ndox nag ndox a koy buux mu daanu. Looloo waral li nga xamante ne nag moo di accident bi daal di fay am. Benn vague rek la def. Benn vague waaw, mooy li ma la wax bu baax aussi dëkkuwaay yi. li ma la wax mur bi moo mànni ndox. Mais nag lu mel noonu yàlla na fi gëcc. Je pense que am na beneen vidéo boo xamante ne maa ngi gis aussi kenn ku jël oto. Mais yow nan lay taawee nga jël sa oto dugg ak moom ci biir ndox mi da ngay càng mel ni bato
di and ak mom di fereureur déjà sa moteur du ko féké say coussin dina toy aussi ma ngi gis ñi nga xamantene moy mom sa rew mom sa rew mi ngi génn aussi di xoss ci ndox mi en tout cas dal actuellement Touba mom ndox mi ëpp na len doole jaaga voilà bi mom moy bi mur bi daano donc mu nekk lu metti amna kenn ku ci ñaak bakkanam tonto ba je pense que amna benen vidéo bu ci top fofu lé ci Touba so mu ko mené may s'il te plaît. Voilà, jaga comme ni ko gisse mom mi nga xamantene nak rañé nañ ko ci TikTok bi lool mi ngi xamal ni ka kër yi dafa fess ba mag ni dañ leen ni tagal ay gongo boko déggé moy lal yoy ñi défaré bant su féké ñi défaré ak ciment moy toj xam nga toj. Ah ok, pour moi de tout le village. Yaay ko faral gongo moy lal yi ñu défaré ñi rabbé ak bantu yi di ji mom lañuy teglanté pour tek ci nga xamantene ñoo di mag ñi nga xamantene seen doole dafa neew donc nak mu nek lo xamantene risque lañuy démé actuellement parce que ñoom xamuñu ndox mi exactement gis nga ko nonu fan lay joggé xamuñu ci canal bi mo fess ndox mi di ñew xamuñu peut-être tamit tawbé bari ak aussi lima la wax mur yi bu mané ndox tamit souf si da fay mandi ndox parce que su fekke kep kenn ku ci nek bu ubbe sa fosse fa nga koy vider su yagge dotul meuna tenir li nga xamantene modi taw mam yalla bi tax xam nga ndoxu mam yalla bi ken munu ko te ne ko arretel nek mom mais bon nañu ñuy ñox ñuy wote wat encore walu par rapport ak autorité parce que je pense que li instant béni li nga à part immigration clandestine bi ak insécurité bi nga xamne mi ngi am li bokku na ci li nga xamne mo gëna important donc nañ gestu wat bu baax wa Touba jema xol wut solution par rapport ak li s'il le faut même bu fekke dañ koy manque ga nak munu ñu manque lepp mais ñu jëm ci wut ay jéego inshallah astu ñu doyé voilà jaaga comme ni nga ko gisé nak lolu mo nekkon actualité bi nga xamantene daanu sina tay ji ni fi ci Presse Afrique TV mën ngeen wayandi aussi diko poursuivre fa ci presseafrique.com voilà donc nak jaaga bu ko défé rek ñu daari ñew ci nak ci gamu gi waaw ndax nak yi nga xamantene Serigne Cheikh ay bayam mom luñ tuddé won gor gui ci rokku bi wax deug yalla nak bu wajurum bu gor ba ñewaté du défarat togaayam bu ñewaton du défarat togaayam jaaga ko centre 3 ici 15 ce par c'est très important ce que je parle yow rek lay déglu asto tu me regardes ok merci mom Serigne Moustapha si bu waxé ret bala waxati dewen lolu boko diggé moy gamu lay genn waye bu genné dina sanni track bo xamanteni ni fo jaar Sénégal yépp def ko ala une waaw lolu mom deug la waye ren nak nat bi sonko téegi chaque année ak koy téegi de waaw ren sonko té wa bor bé sax mosol na len touti moy benen famille bi doon xëccok wa kër ndjol fouta ñom téegi nañ touti mais sonko mo téegi dal ba ñëpp def ko ala une waaw dama la bëgg mosol lek parce que néna mom mo sofé sonko waye ñing koy xaar ci élection législative mais attends Aliou Mamadou Dia nekul won ci ñom ñi la bok wa 3% de la am ñom tamit deug la ah di len fatali ñom ñi ñoy wa pur ñom ñoy juggé je pense ñom ñoy jël 3e xama 4e ñom ñoy juggé ñom sen campagne bi lañ doon dox ñom ñoy juggé Thiaroy dox ba Kër Massar juggé Kër Massar dox ba jam ñaajo ñom ta élection yi dañ daan engagé nak juggé jam ñaajo dox ba Touba duñ jaati wa won ni lañ def 3% lañ am yaa ngi dégg légui nak néna mo sofé sonko té kenn rek la ci sét muy jom su bébé ah parce que néna jomay dafa yaru jomay da yaru waye jomay muy sonko jaaga sonko moy jomay ah
patriote yi nak nenañ ko ñoongi djéggolu waye nak leer na xamal na la gis nga patriote yi xeyul won ne ko sëriñ bi ñoongi djéggolu rero amul ñaka waxtana am ndama bu xees ba gey dani mam goor dana xey dem ziaré gi seigne Moustapha si ndax lolo tax mo mère ko ndax sonko ñewugo fa sonko demal ba ziaré wa waye heureusement ba patriote yi dañu téla calé affaire bi ne ko ñoongi djéggolu sinon bu gazali tay bu xeyé day dugg sans de course may ma vidéo bi ma ñëwaat ki may waxal lolu moy sonko ci bopam wa man mako wara chantage ndax budé dundu ba tal li yalla ak sama taxaway ta kéro bagn ko jëlé prison mu nek dans le coma ñu yobbu ko principal man mi ma téléphoné professeur Watt Khalifa Babacar Watt ne ko taxawul ma sonko mok papa Alain Niang parce que ci liquider len lañu jëm te ëppuna baye nonu mu taxaw mom professeur bu ci ne sax du demati kërëm ndax surveiller len nek ndax bañ bu fa joggé légui ñu jar gandawam def lenen kon nak bu démé ba yalla may ko mu tal ko mu melni daf ñu ignoré bang koy xaar ci législative kenn rek moma jaaxal moy domay domay ku bax la te yek na nit lu bax rek la yene rew me ko xol le xew di nga am lo comprendre wa mais yalla mu ngi fi du fi joge wa ne continuer rek am yeneem bu rafet fa yalla lay jaar ba mu réaliser li muy réaliser koku ken manu ci dar wa bu ko defé kon li la ci relo modi tapale kat yi lele nga gis ku téléphoné ni waw wax len serigne Moustapha waw sonko dafa am lu ma yobante ci mom ma bëggone na ma recevoir mani malank waw ma lank recevoiruma kat waw ba demb amna ko fi woti waw waw sonko moma yoni won budé doma man recevoir nga bolé ma ak capitaine nangam ay dalam sax kin senuko wa bu ko defé comédie yoyu lañu wara bayyi Sénégal changé na voilà jaag comme ni ngi ko gisé ni rek mom Serigne Moustapha si donc nak ki nga xamantene mo di sonko amna yakax ni jonne ci message am bi parce que bon malgré tout dafa melni ñom ñaar amnañ fo ñu jaar jaag donc mi ngi kay wax ba ci à la une tay journaux yi sax mom lañu xeyé journal yu sévère yi reprendre nañ encore limu wax nenañ ni que genre néna sonko dafa wadon xalaat demb donc bala mo am ben comportement bi xawma nak lu andi ni nga xate way santage bi mais asul lool mom ka wo fo nga top ko mais dafa am ka bu ma jot legi bu urgence sax ni xaw han lu xawat a da fas num def dedet min ko def ah leve nañ affaire lum defati voilà may ma ñew ci kay ba pare ka bi urgence na torop sax ndax a da fas la bu ko la balde ca bar ba Cheikh Mbaye Dia baru Cheikh Mbaye Dia moy fa ñuy fecce sen bari ba milier fa la won jaaga ak kan encore dañ leen ni defere dañ leen na japp ma ngi ñëwaat ci ka bobu nonu jaaga ma ngi ñëwaat il faut ki ma yonne les traiter mako mu gëna gaawé s'il te plaît voilà leen xamal Ada Fass dañ ko arrêté mom ak ki nga xamantene nak modi xaritam bi di Habib passé nañ na guddigu ñëk ci kasso ba dañ leen di déféré au parquet donc ma ngi ñew ak yeen ci li xew ba loolu yépp am ci ab xex la daan woon voilà donc jaaga buñ joggé ci Serigne Moustapha si nak ah xam nga kër gu nekk
da ngay am sarax ñun mom xam nga Kaolack ak Léona bokul kenn ko da nga am sa khalifa ay ki am ba khalifa ñass moy sen sarax xam nga bu fekke keur bay ñass chat suñu chat mi moy suñu ki sarax bay mbay mom lu ñew Sénégal ñu impliquer ko ci moy chatou cheikhul islam bi mo ñewon ci problème mu aji sar ba waye ki mom fum bëgg dugg ak fum bëgg ta dugg ak lepp lay tiawaxal tiawaxal na de wa xeyfa ci suma dem di gamu di wax ay fondé da na waxuma fondé bu ñi lek te mom du man lima ci metti moy mom du dugg li du défar waxam ci digg bi lay jaar mo raw iran ndaw ba paré amna vidéo bo xamné sax dama rustonto basil bo tax bu bako tek xeyfa ci fi ay arrax ba paré da bu na sulli ay wax ndax yeen nga ne sonko amna ñettel ñett lan yegoko amna ñettel amé xalif may nako aji sar re may nako ko dé kagn la ko ko may aji sar fami may talibé bay lañ mo waralon bam défé kol go ñuul go mo du wax né barke cheikhul islam manako ayen cheikhul islam méré na la di ga taal dëkk bi ba kagn la ko ko may ci gamu gi xam nga guddi gamu lo fa ñaan manango sonko amna ñettel dé may nañ ko aji sar re amna khalifa may nako aji sar may nako ko laaju ko guro laaju ko dara xamna aji sar mom seyam ndir lañ koy takke ngir mu tok asundir ndir kay xam nga budé guro sax mën na yag petit cola sey ba day wex waye xam nga ndir dafa wo waxuma la buñ xoccu ndox bam noy dé buñu dogal genn ndir bu tilim bu pend bu te wo nga xamné borom boko liyeyé sa ngami parfois dang koy yey ba paré bëgg yey mburu sa ngami def ni séparo waaw say yum diir lañ koy takke yalla ba may nako ak sa tondo basi may ma video way ahmed demal nañ dem ba ñew ma wax la ami khalifa ñu dal la nekké won ci gaam gi man ma jaddam bay mi amna ciow luñ fi indi won tuddu ci ndaw suñu wax aji sar ay wajuram nek talib ci kër gi man en tant que ko xamné kilifa ak ndaw so sala dama jël suma responsabilité may ko sonko takal na ko may na ko ko wa du ngeen yeugal sen loxoy sax bal akay raw do yo yeugal len acca yeugal len touti bok wa ndax ben akay ndax ben daf koy lew bu bëgge mu bëssal ko mën nako bëssal fekk yaramam dagan ko ba mën ko bëssal bu def ay gressier ak yoy yeb dootu ko soxla bu ko defé dem ndaw si comme xasna yalla ba na développer neena may aji sar sonko da kay lew comme ça su beugé mo bëssal ko ak problème mu bëss bi mo indi won problème ci dëkk bi moy bëssal ma sa ndig bu mit ku la koy bëssal mat sa kanam gi ngay sewal astu ba paré di wax ay bal di japp ni man dina la taxawalo ya ngi dégg way bo bëssal yaay de goy bo mom la fi indi amaje sax way na fi bëssal tamit wa mais amna ko ñaka way mo ka wayon fuy metti oho yaay de do ma dugal mom ahmed khalifa ñess nak loolu la fi wax ak yeneen yi wax waxna ay gorumo wa tonto basil larus ah waye nak buñu démé bané gamu mo fa deug yalla pour man yalla néna yonent bi néna lañ wara waxtaan jaage wa mais amna yenn yo xamanteni ni mom tok di wax loolu neex la rek nañ xolaat bu baaxa baax li nga xamantene nak mo ni kaddu yi amna ño xamne nak wax yoyu mo len neex wax yoyu nonu muy wax diko tiafaxal ñakul ko len neex wax am sama jaar gi ni bu loolu buñ ko déggé dañuy zappé duñ sétan gamu gi duñ ko sétan ndax du som dé salibater wala julli ñaan di tok di déglu ay waxu nan la sakkan nak mom lenen jaar nako mom la doon wax nonu xawma ah xamalum doon wax je sais pas
wa buñ jogé ci Ahmed Khalifa Niass nak ma ñëwaat ak yeen ci problème Ada Fass bi mom nak na gëni diëm ci guddii da nañ fanan guddii gu ñëk feele ci ki ba tay na dañ ko wara défére feele ci parquet ba liko waral mom mom ak xaritam bi nga xamantene modi Pokola Balde Pokola moy ki def ñu dal bi fi Pokola Pokola ak ki nga xamantene modi Habib ño demone ci seen bar bobu di Cheikh Mbaye mais nak xex da fa daldi am ba ay blessé am ci lañ daldi wo ñi nga xamanteni nak ñoo di commissaire bu 4e arrondissement ñu daldi ñew bañ constater dégâts yi fa xamna xex bi metti na puisque dafa am blessé yo xamanteni ni dañ leen yobbu feulé ci urgence ci lañ ko jël mom mi nga xamanteni modi Ada Fass ak benen xaritam ak ñeneen dal leen yobbu feulé ci police bu 4e arrondissement Diaga asu doyna war mais tamit nit ñi wax naan waxma koy sa xarit ma wax la ki nga doon deug la parce que la plus lepp li ni yeb anando ma koy andi mais jaga parce que bo ne bo day xalé songer pour nek mbeur amna yene yo xamne waruñ la ci deg amna yene yo xamne waruñ la ci gis gis nañ fi Balagay gis nañ fi Ama Balde gis nañ fi Modlo gis nañ fi Yekini gis nañ fi Tyson gis nañ fi keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci xalé sa ties seeni morom lañ boy nya sita ñom ñep cité tay fumu dekk ko ñu milia est ce deeng nga ko ci yenn affaire yi sa thiès anam du xalé comme ñom est ce deeng nga len ci yenn affaire yi bo doone tay ji tay ak nu meunti doon mécanicien bi sax dafa am carrière yoon mum jël donc dafa am ño xamne ñom la wara andal am ño xamne waru ta and ak ñom mais quoi qu'on puisse dire aussi ñu koy ñaanal jamm et que ñu mu joggé fa ci lu ci nu gaaw parce que tay ji tay quoi qu'on puisse dire aussi mbeul la neexalon na arène bi quand même wala jaga man damay ñew touti rek ci Ada Fass parce que bo xolé peut-être mom mo bëgg vie bi quoi parce que su juggé jappon nañ ko fi mbour ci affaire agression affaire moto kani mom mo nekkon cerveau bi affaire moto yek yoyu non ñi jappon ko fi ba ñi nga xamanteni ñoy di akhlu lamb da di ci def taxaway bu am solo mais manam tay Ada Fass soirée naajo ma nga fa soirée boy ma jaga mi nga fa baro bar mi nga fa tayor ñaari jabar Ada Fass ñaari jabar lamb ñaari jabar la fi dem da yobale jabar yi wala ñaari jabar la am ñaari jongoma bu xess ak bu ñuul black and white la bolé ñaari jongoma nak apuccu tala leen amna dom kon jabar la xoma jey la xoma ñaara la bi damay faté turam bam amé dom yagul jana jana bam amé dom yagul donc nak mu nek mbeur mo xamantane déjà mo yaangi wax nga néma lu mu défati voilà donc mom déjà mbeuru Dakar la ada buy beure mom kasse rek mën na fessel stade bi yépp donc amna avenir mais nak bêtise mi def déjà CNG daf ko acc mën na nek roi des arènes su fekkone concentré wu na bu baax ci lamb parce que sénégalais dañ ko bëgg fa deug yalla parce que malgré tout dafa mëna beure ta yalla may nako mbolo moy modlo bu ndaw bir Dakar mais nak peut-être li moy destin wam mais tamit xam nga liñ nane jaamu yalla mom da ngay sabab lu rek suñu borom dimbali la mais su fekkene da ngay dem ci yenn yi te sétan dafa bari dol te lu xass ba nek sa dret nga tam ko do ko bayyi moy mom mi munul bayyi milier munul bayyi bar munul bayyi Cheikh Mbaye munul bayyi Cheikh Willy tay mën nga di dem soirée Ibrahima Niadio on est d'accord mais quand même na la soirée yobbu teug na Ibrahima teug na xam nga kër soirée walé dem na fa di xex ak gardien walé sék bi ba mbeuk ko ndax bëgg yi ci kaw seen bi wal ne ko fi sama seen da xam nga demone na soirée walé ba xex fa bi nak dafa dem xex gañanté am fa xamna ñu génné seen 37 yoyu bañ am kuñ ci yobbu urgence mo waral nak wa quartier bu wo wa police 4e arrondissement ñu yobbu len lañ leen défer tay ci parquet ba yalla baxna yalla leen yalla taxaw wala di profito nonu rek jaaga di burxlu walé ni ka ñi nga xamantene ño cambriolé won boutique ba feulé kër ndjala to yobbu fa ay millions japp nañ 4 personnes manam serveur 30 millions lañ japp liñ jël 8 personnes lañ serveur bi japp nañ ko manam ki commandé wala ki commandé wa ak yenen 3 muy 4 donc ñeneen yi nga xamantene nak ñoo ci dess ñi ngi leen wone ñi ngi leen jappé nak keur chef bi de mi ngi melni man ma commandé nga ka cambriolé Basile waxuma la bo paré nga cambriolé ko nak mi ngi melni man ma commandé la nga cambriolé Basile après nga ñew sama kër di ma defal compte rendu ma ñew képp la manam jotuñu lek man dal essentiel lañ délo xalé su jambour bi ba paré mais astu tamit insécurité bi fi am je pense que amna benen tiktokeuse tamit bu jotta capturer je pense tout astu la suma djoumé wala ñaan ñooñu rek lay doon club jaaykatu diiw bi la dal en tout cas muy wone ni que ben kiwam caméra de surveillance mo capturé ben xalé bu goor néna mom mi ngi koy choytu depuis une semaine néna lan motax feusalagul affaire yi wala yu hogu ko ba légui déggagul ñu né
sama li dem na wala sama li dem na lolo tax ba legui wax ci mais néna ko dugal nako ci TikTok bi nak koku mom presque kanam bi bo capturé fa do bo zoomé di nga xam kan la parce que amna ben instant bo xamné dafa dindi masque bi di hol ci li bi caméra de surveillance man dama nan koku xelam neexu parce que ñak beu wessul nga tim caméra de surveillance di tek sa masque donc lolu tamit amna ki Karima tamit beauty suma djumul mom itam jot nañ fay keuf perugam ci carapet mom jot nañ fay keuf perugam kiko keuf teud ci kaw carapet bi teud ci kaw carapet bi mu taxaw né borom apprenti parce que apprenti ñoko jaay koku imagine toi apprenti perugam lañ keuf perugam ni la ko defone asu bul li ni la def perug bi ni la def teyé fi xale bu goor bi gis ni ka su ko fassé ko ka fé ginnaw day sonu rek ndax bobbi lay ka faalé kon mais dafa sop dafa li dafa sop ci sop ci kaw non fene sop ci fenêtre bi dé dafa sopo ci buntu bi xëc xëcé ko ci kanam xam na ngay bay parce que la lay biet doko xalaté parce que yaangi xalaté pour mu xëcé la ginnaw mu xëc jël perruque bi teud ci kaw mom xam na ni ka xale bu goor baangi ci kaw mu ne ko may ma arabi ci top parce que xamna ni nga ñaari digënté ñaari ara yoy nonu mënu ci wacc mu ne borom li bi borom carapet bi manam apprenti mu ne len wacc wax len ki nek ci kaw mu wacc jox ma sama perruque ñoñu ne ko deet ñun gisunu nit gisunu ñu wax ñu wéddi ñu wax mu wéddi ñoñu ne ko yéggalal sa bop leg mom mu ne mom du jël risque bobu man manam perigam lañ xëc dal asu li ñi naan lo liggéey wa lolu la lew du dem du gawa dem neena mu wacc dem taxawé ci côté Jakarta mari ne len ki de sama perruque la keuf te kiko keuf apprenti ñoma ka jaay mi ngi ci kaw apprenti bi ñoko jaay xalé bu goor baangi tedd ci kaw neena ni ñi waxé mu seen ñu seen xalé bu goor bi di langal tanki pour wacc neena borom Jakarta mari yépp daw ay légui ji ci mom ñu ne ko wacc jël ana perruque bi xalé bi ne dedet mom yoru ko biñu yégué ci kaw fekk fa perruque bi wacc jox ko karima karima len dañ ko dañu door xalé bi ba mom dafa mujjé yéram ki don sacc duma la yéram donc pile wa légui ñi nga xamné dañuy collé sen perruque nak ah garaw na da jënd kol jot na mané doñu keuf perruque ci carafet bi xamna ni man mom sama kol bi duñ ko keuf ça c'est sûr man mom bo démé bay keuf sama kol né ma may ma nak damay téglé amna yenen ci biir man bo démé bay keuf rek né ma may ma tebul yobbu sama bob bi asu del def ni de mo gën de wala nga fay kon nañ jall ci benen ka bi ki nga xamantene nak modi yalla ñu yalla watul bopam wa surtout ki nga xamantene nak modi oustaz modou fall bom toj nak mais asu lu neexul asu oustaz modou fall mo tey serigne touba bi wa yu yep di nañ ci ñew jaaga oustaz modou fall xam nga lan la neexay won jabaru oustaz modou fall bu rafet na amone fa war may dem ba ci gam gui nan madame fall jogal ñi ñi sénd moy limay wax rek gis nga gam mom yalla néna yonent bi néna wa lool mom deug la nak mais so amine bax ba paré il nous traite de kakat nan bu ngeen démé yeen kakati na ngeen wax ni que miss ak aïcha dara amu fi di len wax ni nak miss dalin koor la jaaga ndax nak gam gui limuy réré woné na moy awa moy ndey jëkkeur géré na ba géré ay ganu Aïcha Rasoul di len fatali Aïcha Rasoul moy yobbu won gutu ndoxu personnalisé yi béti sax yobbu na teranga wa béti mom lan la jotté yobbu béti yobbu na ay beñé ak jus ak ay fruits def ko ci gutu yu tubabé ma chérie mom madame Ndiaye alima digé jigen Ndiaye malamine Fatim Bakari génné wala ci li ngay wax djégu Ndiaye ni Guinée-Oulès-Dé. Guinée-Oulès-Dé. Pour moi, Mini. Oui, mais Asto, man ñi reprendre TikTok. Wone yalla. Ba ñi wacce fit. Mais jaga xaar vidéo yi dafa bari. No dama lay ñamal dara rek. Ba ñi wacce fit wa TikTok lañ ko jox parce que ñom nenañ ben la réaction de Betty face au ki au teranga. De Aïcha. Ya ngi dégg ba fa de Betty dafa sewal Aïcha ta Aïcha ñewul. Wa ay fe ñewul yalla nako yalla defal jam tante basé may ma vidéo oustaz modou fall ma doora ñew ci djibo mam ndjay ak zal bay ñew la fils de mam ndjay savo dom mam op na ay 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 ay
Man dal ku ci nangu ma and ak yow ci jamma ak salam mais len la dul nangu ko xamne da ngay tok dima wax wax bu ñaaw ma nga may affronter wala dima wax n'importe quoi parce que duma n'importe qui ci rew mi amna luma don ci rew mi kuma respecté ma and ak yow ci jamma ak salam kuma respecté wul ma bayila won la ginnaw parce que ñom ñep amul kuma ci mëna may man luma amul man mam ndjay savon fi ma ex ma fi indi sama bop te ma liggey ba ex fi kon ñom ken mënuma ci apporter lu toll ni tarafatal ay ni day neex rek ñu and bu neexul ku nekk wone ginnaw jiwo bi nak voir nak wax deug fa neex yalla asu il est temps mam rega xolat communication parce que mo togal bopam ni n'importe qui ci rew mi wa mais xam nga jaaga man jiwo bi ni wax deug yalla darul sama xé parce que xam nga lutax ci bo bo xamne kenn ko ci nek mam mom personnellement mom neena li tax xolul zal mbay moy dako bayyi ndax zal nak mo dogon ci tiktok bi diko garwalé comme ça disa vérité té après djibo bi zal dem na ci Eva séduction mom ak bébé Eva ak Babacar Bongo mi togon nan lay lay lulu Babacar Bongo fep la far yaangi dégg xamanté nañ seen bir andu ciaga lañuy and loolu la méré nan andu ciaga lañuy and rek bu tayé ñu and mu sédal xaaliss amé ku nekk jël sa yoon yaangi dégg bébé Eva mom mu doon may mom day bayyi ma mam ndjay ndax man duma fekk fuñuy tok dima jobé lu ñaan nga walé bañé fa ba bañ ma ñugul bëtiku dima jobé lek yow may and ak yow du mako def motax mu am mat gu mat seuk taxaw xoolu ko faalé wu ko dama bëgg xalé bu diñ parce que man do tok yak ma lu mel tal fatal ay ni dem fo xamantene mu leer ma ni bo fa neme dama fay ab nakar ga dem fa ba pare tole bolé ci dima garu walé bébé Eva amul problème ak famille mam parce que néna mi ngi dégënt ak ñom ça veut dire que bébé Eva séduction jaay ko diiw do ko publicité ndax bokku ñu téen lool tabit benen ka la bokku ñu téen dé gis nga téen Eva séduction Eva mako gëna xéssi voilà ma gëna xéssi té bébé Eva moma gëna xéss té bébé Eva ak mam ñoo ndro téen pourtant mam tok na un jour fi wax ko dé jaay ka tuddi wi motax mam né len ku ñew mëna and ak man ndax man duma n'importe qui ci rew mi fi ma exprimé mais Eva jobé wu ko ci wat ci internet jobé wu ko mamako jobé wa mais jobé wu ko mamako jobé waye momi duma démé kër Eva séduction amna lam fa wax tonto basé bama mëné may vidéo bébé Eva bobu nonu ma xol amna lu fa wax dafa am lo xamné nak ku dul maye ci kenn dula maye ci man ci guddi yëneent bi ma ñaanuma yalla nak ay magum jëmu taxaw naan ma li ma nan leen daal duma ko def waye yalla dogal na ni man bébé Eva la yow Eva solution yow lay liggé parce que ya ma def mo deful kenn ma def la numa deful kenn waaw barki cheikhul khadim dañu dem ba fekk tuddu liggé yaangi xol li ma bëgg yaangi xol luma bañ suma soxla won légui 1 million ne ko dama ko bëgg ñu dindi ko ci liggé bi mu na ma yoni lepp ko ko jël so wala ma yoni la ala wékat bu nan xéer wacce sakke da cey lalo ya jappalé dañu waxanté dëg nak jappalé nako ndax fi la rakam di xew mu yëkëti birik ndawtalé ko donc Eva séduction ma profito sax konko da ngay ndawtal ay birik wax léni ka dama am xew wa surtout lool man itam dama am talibé Sidi Abou Bakar bi konko yow ay birik ngay ndawtal dama am xew nga profito rek talibé mais quand même nak lim wax ci vidéo bi je pense pas que nek na lo xamné nekul lu ñaaw dé wala lu ñaaw mais ku ne am nga droit né man fi la fété wax deug fa neex yalla té mom lay liggéeyal nak vraiment
vraiment quoi qu'on puisse dire wa mi ngi non dal jaga yalna jamm yag di la fatali aussi jaga yalna jamm ñew ci digënté maman vulgaire ak nogoy kala di len fatali seen xolo bobu maman après dafa defon li nga xamantene modi malaise ba jëlé ci avortement fausse couche donc yalna yalla indi lenen lo xamanteni bu ñewé dina to peut-être réaction mam peut-être lolu mo gënon ci mom parce que tamit yalla suñu borom num def rek amna lu gën am mo gën jaaga amna lenen num ko dencal donc yalna ko indi lenen lo xamanteni ay jumeaux lay doon wala ay jumelles comme si yini ni mo am peut-être lolu su ñewoon dina indi galankor ci dundam donc motax yalla suñu borom daay di koy tuu kon yalna ko yalla def jamm ak salam yalla do wana tak ay verre ni tol ni nan bébé bi man lañ ko wolon tuddé mo taxone ma tambali wat xéssal manam mam dalay leer ni da don wadj wosone wa xéssal xew mi la don wadj xew 9 mois ga kay wadj ci lan Allahu akbar mam ki topa c'est moi qui voilà donc nak jaga ba lolou wesson ciowal iPhone 16 bi tonto bazine vidéo bobo ndour bi ma bëgg kalel mako suma loxo laaje rek nga balance mako jaga iPhone 16 genn na encore les filles. Toujours les filles. Nous, les filles là, qui veut 16 et 5 jours de téléphone et qui part, c'est ton mari peut être mon gars et cherche l'iPhone 16. Aïe! Ton gars est peut-être mon gars. C'est ce que je veux dire. Pourquoi tu as iPhone 16 bi? Mais ma téléphone, kay jël si ko. Ana maye ak jël ci dag may kay andiko liggey len te iPhone 16 maye bi sax dafa sori mais xara gis nga iPhone 16 bu bundou def na ci jangat bu am solo ñaar lay jël 1,300,000 bo demé bir ñag namoura ties ci bir ay bambilor 1,300,000 lañu jaay téré iPhone 16 bi d'ici 3 ans bo amé 200,000 am ko 200,000 sax bari na astu 150,000 am ko wa legui terrain dina dem ba jëmmé jamono boko jaayé 5 millions bu la nexé sax ndax terrain legui 30 millions lañuy jaayé man keur ma sa gi ma dëkk ay 30 millions lañuy jaayé terrain ah bi gëna ndaw est ce du 10 wa legui lool ñaata bénéfice nga ci am ñaata bénéfice nga ci am dang ko multiplier wat encore ah nek leen ay nit yor téléphone bu cher te dëkk ci pantéré def len ni man yor ay Motorola ak ay Huawei Itel Motorola Itel def len ni man Samsung auto basil may ma vidéo man bi bouba ndour mi han ndour la wari mer deug la wax nak wax deug la wax kay parce que xamna investir pour téléphone ga d'accord na nga jënd téléphone parce que dang koy liggéey vidéaste yi photographie man d'accord na pour ñoo ñu investir ci lolu parce que en un mois su fekke vidéaste bu mag wala wa mën nañ ko liggéey mën nga ko liggéey en un mois wala en même sax ñaari weekend wala en une semaine mën nañ ko liggéey mais yow nga xam nga yoro yato gontu wo so xeye yaay may mëndik papa jox ma ma jënd yéré jox ma ma jënd diw jox ma ma jënd saabu nga day lay dem jël 1 million et quelque def ko ci téléphone lo xamné da fay jigen ni dafa éphémère wa bu wadé légui ya ko fo jëm mais 1 million yoyu sax surtout jigen ni nga jëndé ko or garder ko parce que or tabit mok téré ñoy am day yéek di wacc parce que yow mën nga jënd vis or 20,000 francs ak ñé ñoy wax ak yeen mën nga jënd 20 or 20,000 francs mais d'ici quelques mois bo démé mën nga ci am ay 100 et quelques wala 70,000 minimum ñeño bu ndaway wax ak yeen dama xam or tay 18 carats bi ni mën nga ko jëndé 70,000 boko démé di jaar mën nga ci am ay 100 et quelques donc lolu du pertement bénéfice la mais quand ta téléphone nga xamné bu ëllëgé bu verre bi tojé bo démé deuxième mail lay doon 100,000 francs fay jaayé donc mu nekk lo xamanté war nañ ko xolal surtout les filles ba leen ñaan téléphone ak kay jël ci jaay lolu metti wu net na as manam téléphone bu toj bi da fay sori mais tay ngay utiliser lu bari sa téléphone xam nga batterie bi da fay wacc manam bu waccé ba 80% yow téral nga nañ dem xoli sax bu fa waccé yow téral nañ dem xoli bu bu ndour ñëwaat Salam salam man nak xam nga limay posté danaka bari wul mais en fait dafa am ben téléphone 16 bi wa buy waja genn il paraît que mi ngi jar 1,300,000 mais ak 1,300,000 da ngay jënd téré
da ngay jënd terrain fi rek bo même tout juste en dehors de Dakar sorawul boru ties ak côté yoy yep so xolé bu ba di nga am terrain 1,300,000 1,500,000 légui dans 3 ans téléphone bobu nga jënd valeur bi ay 300,000 lay doon 350,000 terrain bobu nga jënd valeur bi minimum dina passer 3,000,000 ba 4,000,000 wala plus wala nga tabax ci sa kër think about it vraiment xalaat ko bu baax xalaatal bala ngay def deng jaajeuf peace mom sax wax nako jaaga neena limay posté bari wul mais xam nga bouma ndour mi 1,300,000 yim jënde iPhone 16 yomb nako comme ndoxu nan ci mom waye xam nga mën démé ba parce que tay dafa dem ba stable astu bu xeyé du xalaat lu mo wara nekké suba wala du xalaat wèr bi lu mo wara dundé wala dara wala fi ak 3 mois sax lu mo wara dundé du ko xalaat parce que tay dalay lèr né il est stable financièrement amna parcours amna fum jotta jatta bo day lène ba muy tollu ñun fiñu tollu talul won téléphone manam mom bu amé lu muyo sax ci layam mais tay da ngay xol astu ko xamné del xol xama di nga ne sax ñi def ki sax lycée sax ça va ñoñu ay mag lañ collège mais collège moy xalé jigen yi malay wax 3ème 6 jaaga xalé jigen yi malay wax ño fi tak raw xeer en 3ème ñoy tak bébé sir lañi wax xawma moy karaw bébé bi karaw bébé nga xamne ben boule lek ay 80,000 lay jar nga war ci jënd ñetti boule pour mo mat sax bobbe ak customisation bi yoy yep ak tissu tissu parfois ngir xalé bu jigen mu jënd tissu kilo 100,000 francs on est choqué en tout cas hein xolal len ci c'est pas moi hein wa man geub la ga lay dem yang comprendre fo savoir économiser xalatat bu baax dekk bi dafa metti urgence day bété donc bi ñu don tay mom lool la len indi lon ci ka xamna kaw ada face bi aussi dinañ ko topat fi ak suba ba xam lan lañuy jëlé ci parquet ba inshallah wa mais di ñaaxaat mbeuri bu baax ñi ñu xolaat sen taxaway xol len ci sen xol sen jabari xol len ci sen magi sax surtout ñi nga xamné ñom ñoo leen jital ci lamb ji tay do tok ba dégg balagay suñu ñaak fayda amul jot bi sax wa balagay ak ndey ñaay rek ko mama bi mago mama bi tonton la kay wax tonton wala nga yexi wa xam nga fo fekk nak daan na deg wax la xam nga bigi dem na ron nañ ko door ñun dañuy yanu wa non man waxuma ni ñom ñaar dara la de mais xam nga jigen na lay wax de entre jigen ma ngi way wax da melni Andrea ak Samuel gis na jigen bu amna famuy tollu ci yaw bu la ko munta wax xulo la koy dikke day xulo rek na la dimbali ma wa jeex na patati patata moy Andrea ak Samuel de len jaajeufal astu mo lay demercier ba di nuyu buri baccali di nuyu buri baccali mu bax mi astu ma lay demercier wat bu baxa ba damay top kaw xew mi ba pare deg na xalé jigeen ni ñepp nga won keur Aziz Ndiaye di udde keur bu teki dara far bu teki dara wa ndiogu mbay lu mi digge laaj na lako laaj na lako ndiogu mbay day top walé day top Aziz Ndiaye mais walé tag nako gëreum nako amna fu mu fété wali gëreum nako bay beutam ta wali gëreum na ndiogu mbay jabaru ndiogu mbay ñi ngi gëreum ndiogu mbay ah xawma né wa ndiogu mbay mom kañ lay tok kërëm mom tabaski kër wali lay tabaski ta amna jabar dé laaj koko laaj koko di leen wax nak xalé goor yi seen vie mi ngi en danger ndax seen gël yi ñi ngi dëmbal seen photo yi ci groupe ba sen jabar yi ñi ngi teumbal sen photo yi tamit ci groupe sen jabar yi tamit ñi ngi teumbal sen photo yi ñam la mënul comprendre ci groupe bi xalaat ko xol sen maîtresse amna ben tiktoker buñ ci japp bam ne xalé bu jigen bi dama lay yob Canada defal sa passeport nek ta jabar jang Allemagne xalé bu jigen bi am fit dem defal passeportam ak de gëna tamit amna ben policier buñ ci japp policier buñ duggal ci groupe ba momit asu c'est mang lay jaajeufal c'est de di la jox rendez-vous demain inshallah entré de xexé dans le groupe tolan ton gars et peut-être mon gars ton gars ay man ba du jéki na gis fa photo dogo ñi né afficheur ba ci presse afrique nak gelaw yaangi xex wax nga deug de téñu ko essayer asu vérifier ba presse ñepp lañu ak tonton casquette ak ñeene taw ko tonton basil mom kenn duko amer de mal lay
man lay fokk ñu vérifier ndax man lay may ñu jamm day dugg suñu digënté ak ñun ak tonton Basile pour nga duggal photo ma lay ca ki ba wa yalla bu leen remercier wa yalla bu gis kenn gis photo kenn en tout cas lool mo fa deug yalla manqué la aussi manqué ñak confiance ci sa bop ñak confiance ak ki ngay nekkal parce que même bu féké yow da nga xamné amna gel c'est pas la peine nga koy lijeenté l'essentiel bo meune gérer nga tok donc kenn nangul nak do jëkkeur xam nga jëkkeur sax mën ka négocier ndax jakkal ak église xol noy naxanté ak mom mu bayyi wala mu tok ko indi waye du jakk do église nga am gel ma dem ci groupe ba di xulo ko xex jamais lay makhtar say nek alassane ak jabel jamais au plus grand jamais nek len ay nit xalé jigen ni non tiaga do ñaax suñu mbokk jigen ni nek ci groupe bi di xex ndax goor luma len meuna suñu manke goor sen xali senegal amul ben goor di ba pare goor gentleman yi ngeen top dañ len ni wax ma bañ len buñu gentalon mu neex astu yow dem len ci goor yi maçon yi nek ci dëkk nga xamne dañu dëgg ñoon kuku dugub lañuy dundé ñoñu ñoy ay gentlemen ñoñu mëna yoré jigen mais mburu ak gette tiaf mais boy deug mbour tal sa ring light match def lever rose di match toñ di yoru ñuko dé dañ leen di nax la yoru tous mi ñi tiddé dé ñu nak ñoma yeb bu yebo ñu leen sen far bi dafa ñaaw mais bu ñaawé te bëri yermandé mën téral jigen rek am solo an lepp teranga la xalé goor gentlemen ñi fën rek ah tagalé ma lay remercier waat bu baax asu xamna dina tonto basé mo na leen dragon yi demé insha Allah contane nga tay ci kay contane na kay donc nak amna yakar ni lepp lo xamantene rek indi nañ len ko dal na len neex mbok internet presse afrique tv hd yep ngeen way indi nak ak programme presse afrique tv waye bu len faté ben yon di dem fi nga xamantene modi presseafrique.com parce que nena la article yu wor te suivi fa la fekk bax donc nak ci nonu ma len jox dig dajé ba suba ak jam di nuyu nak tonto Basile notre chef technique notre titulaire notre père ki nga xamantene nak heure bu xeyé sénégalais duñu jema jaxse ak mom waye nak dem jem ba rek sorté ndax yalla mom bu tracé nga effacé daalu mu ñibisi ñu nam nañ ko torop yalla ñaari ndama ci bénn kër mënu ñoo né bako mu toog yalla bu tracé nga effacé da lay effacé tracé tonto Basile yalla tracé sama suñu digënté ak mom wala donc ngeen maanu ci di nuyu nak dogo faalé ak maawa jor ko mba samba ya jëlor mom lo yusu ndroy nako do ho go go azizo mbay xana xamu azizo mbay dogo mom maamu dogo mi la mo waral mu mën affiche yego ko nek leen ci jaam mala remercier wat bu baax astu di remercier wat aussi tonto Basile borom casquette bi ci le coube di remercier wat aussi encore tonton dogo donc di len jox rendez-vous yene suñu fidèle téléspectateur comme niko astu waxé aussi l'information continue sur presseafriquetv.com donc dem len gaaw ngén jeter un coup d'œil par rapport ak li nga xamné mo jotta xew tay ci journée bi donc ñu len di remercier wat bu baax di len jox rendez-vous demain inshallah.